TV pour jot suñu bépp vidéo ñu ngi lay ñaan nga bës abonné te bañ a fàtte it cloche de notification bi tax nga mën a am accès ci bépp vidéo Ifada TV yéen mbokki internet Ifada TV pour jot suñu bépp vidéo ñu ngi lay ñaan nga bës abonné te bañ a fàtte it cloche de notification bi tax nga mën a am accès ci bépp vidéo Ifada. Auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barki borom daaru tey ñuy fii ci seen émission Diwaanu Soxna yi ki leen koy présenté mooy seen mbokk seen xarit Soxna Ndiaye mu Baye Khadim Mbacké Kamal Ibnu Zubair tey ci émission Diwaanu Soxna yi ñu ngi fi dalal ki nga xam ne mooy sunu journaliste Ndeye Marie ñu ngi lay ziar di la dalal ci émission bi. macha allah soxna maa ngi lay delloo ziar bu wér macha allah di nuyu it képp koo xam ne rek yaa ngi teewlu seen émission Diwaanu Soxna yi. merci Ndeye Marie di kontaan ci ñëw bi nga nangoo ñëw fii si émission Diwaanu Soxna yi Ndeye Marie question bu njëkk bi nga xam ne ñu ngi la koy laaj fii nii ci Diwaanu Soxna yi umpale wu ñu ngi waxtaanee ci thème bi nga xam ne mooy hijab ñu ngi ci mois de février te ñëpp xam nañ ne mois de février mooy mois bi nga xam ne dañ ko jagleel soxna yi nga xam ne dañuy muuru Ndeye Marie sunu question bu njëkk ñu lay laaj kañ nga dala muuru. macha allah soxna question boobu soo ma ko laajtee dama ci sawar a tontu macha allah foog naa ni maa ngi dala muuru ba ma amee juróom-ñaari at macha allah boobu fekk maa ngi def C2 classe bi ñuy wax C2 muuraay bi nag li ma ci dugal maanaam dama doon ànd ak sama benn xarit maa ngi koy nuyu de passage Aïcha Abi macha allah moom laa doon àndal moom mu nekkoon di muuru macha allah ñiy ànd nekk ay ndaw. ma gis muuraay bi muy muuru moom suñu àndee moom muy muuru man muuruwuma ma gis ko ci lool nag ma benn jour ma wàcc ma ne sama yaay man damay muuru mu wax jëm kaw jëm suuf ma ne damay muuru léegi ñu ànd jour boobu dama ko mës a fàtte jour dimanche ñu ànd dem marché Thiaroye mu jëndal ma ay voile macha allah après nag si laa ñibbisi ba ma ñibbisee sama bàjjan maa ngi koy nuyu de passage maman bi net du ma ne sama bàjjen sax sama yaay la après moom moo ma ñaanal macha allah muur ma te di sant yàlla it ndaxte amaana ba ma muuree ba léegi yàlla tawfeex rek la ci def kol bi musta dañ sama bopp macha allah dañ ma naan dangaa fonk sa kol bi lool musta dañ sama bopp loolu nag dama koy sant yàlla buur bi moom mi nga xam ne rek moo sant ay jigéenam ñuy muuru macha allah foog naa ne nag gannaaw ba ma muuroo noonu ci laay dem di évoluer macha allah sama entourage nekk loo xam ne amal na ma solo lool ndaxte amaana ñi may àndal chaque jour dañ may gën a motiver ndaxte dem naa ba nga xam ne mun naa ne lépp lu yàlla santaane ci jigéen incha allah maa ngi koy motal damay sant yàlla rek mu gën koy yokk ndaxte amaana sant nañ jullitu jigéen ay tënk loxam di feeñ ak it xar kanamam macha allah foog naa ni loolu le maa ngi koy motale dañuy sant borom bi rek subhaanahu wa taala. macha allah soxna Ndeye ci tontu bi ñu tonk jëlee nañ ci ñetti jàngale yoo xam ne mën nañoo wax nit buy ànd day ànd koo xam ne jar naa àndal it dina ko apporter dara ci dundam en plus motivé na la yaa ngi muuru wax nga li tax. muuraay am mooy kane dafa war a muur xar kanamam ay tënk loxoom kese ñooy war di feeñ macha allah kontaan nañ léegi buñ la dee laajaat xam nañ ne ba nga dalee muur yàgg na depuis tun tànk la léegi ñu gis ne dafa fréquent léegi soxna yi dañuy muuru di dindi ñuy def ko tendance ñuy di muur à cause que ni dañoo ñaax karaw wala loolu ñu si mën a wax muuraay dëgg la mais tamit pour ñu gën a fonk seen muuraay. macha allah soxna question boobu dama ci sawar a tontu lool ndaxte amaana jigéen ñu léegi dañuy topp tendance bi parce que dañ naan muuraay tendance la fekk amaana du loolu ndaxte muuraay suñu borom subhaanahu wa taala moo ko sant suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu jàllale ko ay soxnaam ndaxte foog naa ni jigéen booy muuru dañ lay respecté jigéen buy muuru dañ lay jox valeur jigéen buy muuru amaana foo taxaw di nga fa am baat. loolee nekk lu am solo donc ka nga xam ne nag dafa jóg ngir yàq li nga xam ne mooy muuraay foog naa ni kooku lu baax taxu koo jóg amaana booy muuru da ngay muuru te yàlla tax
ndaxte di muuru mënuma concevoir koo xam ne tey nga ne dangaa muuru ibaadu nga suba nga génn teg sa cheveux wala teg sa leneen ngeen baal ma mais loolu man mënuma ko concevoir soo jëlee décision ne da ngay muuru parce que muuraay dafa nekk loo xam ne dafa war jigéenu l'islam muy muuru di muur ay cëram ku la gis dalay naw amaana tey ki nga xam ne dafa muuru bu àndoon ak ka nga xam ne muuruwut benn misaal rek ñu dugg ci oto ki nga xam ne dafa muuru moom la ñuy gën a jox gëdd bañ na ko ba apprenti bi soxna si la lay woowee ki nga xam ne nag muuruwul gel la koy woowee wala booy kon war loolu daal képp kuy jigéenu jullit war nga cee bàyyi xel amaana nag muuraay rafet na lool mais muuraay ci xol la day nekk loo xam ne da nga ko bëgg amaana kenn du la pousser pour nga def ko da ngay tëb jékki-jékki ne doo tëb rek jékki-jékki ne damay muuru dafa nekk loo xam ne devoir la noonu laa ko mën a waxee devoir boo xam ne jigéenu l'islam war na koo matal nga xam ne ku la gis da lay respecté nit fu mu dajeeg yow wallahi da lay respecté man j'ai eu à vivre des moments yoo xam ne ci sama kol sant yàlla la daal ndaxte amaana foog naa ne am na fu ma egg tey muuraay moo ma ko may damay sant ci milieu bi ma nekk foog naa ne muuraay moo ma ko may ba ku ma gis nga xam ku ma gis da nga may respecté ku ma gis da nga may jox cër amaana nit ñi dañ may eggal foo xam ne sax egguma fa mais loolu yëpp dañuy sant yàlla rek te di lancer benn message képp koo xam ne jigéen nga macha allah nga tijjiwaat say bët xoolaat bu baax fi ngay teg sa tànk xam ne muraay mooy lépp ndaxte suñu col dañ naan mooy suñu arme suñu col moom moo ñuy permettre ñu mën a combattre lu bëri donc sant yàlla rek képp koo xam ne nag yaa ngi ci yoon bi ñu lay ñaanal yàlla rek mu eggal la ci incha allah lépp loo xam ne rek war na jigéenu lislaam nga koy matale képp koo xam ne nag nekkoo ci yoon bi ñuy ñaan borom bi subhaanahu wa taala rek mu xiir la ci incha allah. amiin yaa rabbi si ñaan yu am solo li nga wax lu am solo la message bi nga lancé sunu mbokk soxna yi lu am solo ak di muuraay lu ñu war la devoir la kon ci devoir bi nga xam ne ñun jigéen soxna yi nga xam ne ñu ci yoonu lislaam moo ñu wax léegi devoir bi nga xam ne am nga ko ngir ngay muuru soxna boobu yan comportement la war a mën a am envers ak société am parce que wartandoo comportement yi nga xam ne du mu ay cëram mu ngi teg ay cheveux mu ngi solli naka su dul noonu léegi soxna si muur yan comportement la war a am envers ak société am envers ak ñi nga xam ne mooy diineem. macha allah soxna dama ci sawar a tontuwaat ba léegi rek jigéen bi muuru danga war a am comportement yoo xam ne foog naa ne moo gën a baax ci comportement yi man nag chaque jour dama ci jiital ndaxte amaana mënoo di muuru nga ne man ibaadu laa di sol lu jot sans pour autant que ngay gëstu sa diine bi ci njëkk mooy ngay gëstu sa diine amaana am na ñu xam ne bañ nekkee ndaw jànguñu alquran mais dinañ dem ba màgg àdduna di leen di yóbbu macha allah ñuy julli ci yonent bi mu leen di yóbbu ba ñuy mën a gëstu seen diine waaye di yiw jigéen buy muuru toogal di gëstu sa diine di xam yàlla lan la santaane ci lii di jàng quran mu lay gën a delloo si macha allah waaye te beneen point bi may andi mooy jigéen buy muuru sax foo toll àndal ak kersa ndaxte kersa mooy lépp jigéen dangaa war a am kersa parce que tey jii man su ma amee kersa ku wax ak man ma sëgg wala mais loolu na nekk loo xam ne lépp looy def na nekk da nga koy def te yàlla tax waaye it mu nekk loo xam ne sa xol nga ko jëlee boo amee kersa góor dina la romb jox la benn respect parce que danaan kii de su ma ko waxee lii dina ci gis boppam wala genre yooyu noonu donc kersa it nekk na loo xam ne am na ci solo lool waaye it ñu fonk suñuy bopp dama koy bamtuwaat fonk suñuy bopp parce que jigéen amul lu dul boppam parce que dañ naan la femme est une société mooy yaay mooy jabar te it mooy doom donc sant yàlla la parce que jigéen moom nekk ak moom ouverture la parce que mooy ki nga xam ne mooy yar tey jii jigéen moo yar góor ku góor kooku dañ naan bu bonee kat yàlla ku jigéen ka amaana yarañ ba moo tegut ci yoon donc sant yàlla la rek di wax suñu mbokk jigéen yi ñuy bàyyi xel ci loolu incha allah. waa macha allah tontu am na solo léegi jigéen ouverture la jigéen mooy yar jigéen mooy tete lépp jigéen la loo gis ci kaw àdduna jigéen la dangay gis ndaw ñoo xam ne muuruñ seen cër wala am na yenn yoo xam ne lu leen war la ci seen diine duñ ko def yar gañ leen war a yare lañ ko yarul kon léegi li nga xam ne mooy muuraay ñu dem ci parents yi nga xam ne ñoo war a tàggat seeni doom ngir ñu muuru parents yooyu loolu leen di wax ñu delloowaat seen xel ne xam ne seen doom muuraay obligation la ci ñoom ñu nit seeni parents muuraay obligation la ci ñoom nekkul dangaa war a bàyyi ba nekk mag doo da jël say col di musoo di muuru yel parents moom loolu ni dégg macha allah ñi nga xam ne nag ñooy waajur yi dañ leen di ñaax rek incha allah ñuy tettewaat seeni doom ndaxte dëkk bi toll na foo xam ne yar bi des na
surtout doom yu jigéen yi nañ leen teg ci yoon bu baax bi amaana même bu dee sax say waajur teguñ la ci yoon bu baax bi yow boo màggee ba xàmmee war nga mën a ne man kat lii ak lii moo ma war ci sama diin war naa ko mën a motal say parents buñ la ci tegul yow war nga am conscience bul topp bànneexu àdduna bay def naka sudul noonu yow jigéeni jullit bi day delloo si sa xel chaque jour si yàlla waaye te di am àndandoo yoo xam ne jar nañ ko parce que àndandoo mooy lépp amaana ki ngay àndal moom bu tegoo ci yoon bi rek yow dina la xaw a motiver parce que rus naa di ànd ak nit ki mu yiw solu na mu waree man nekk fi sol ay daggit ak lu kenn xamul loolu jigéenu jullit daal war na jomb lu mel noonu parents yi dañ leen di ñaax rek ñu tettewaat doom yi di leen jàngal diine ji ñuy gën a ubbeeku daal di gën a xam lan la yàlla santaane parce que loolu mooy lépp nit ko am diine moom wallahi macha allah laf cat rek daal laf cat. macha allah comme ni nga ko waxee sonn ci muur moom la ñuy gën a respecté milieu bu mu mënti dem moom la ñuy gën a jox gëdd de par comportement bi muy am yar bi ak teggin gi par rapport ak ki nga xam ne muy sonn si nga xam ne muur naa mën ngaa bañ a muuru am ay comportement yu rafet mais apparence nit ki dafay attaché wu ci apparence dafa xam ne dafa nekk loo xam ne dafa am solo kon macha allah nañu ñëpp ñuy muur suñuy cër di gën a fonk suñuy bopp comme ni nga ko waxee parce que jigéen mooy lépp ndey may ñun ci mois de février di mois bi nga xam ne moom lañ jagleel soxna yi nga xam ne dañoo muur ñu tuddee ko expression bi nga xam World Hijab Day expression boo xam ne am nañu bëri ñoo xam ne jotuñu cee jot wala xamuñu signification bi expression boobu pour nga leeral ko ñi nga xam ne ñooy sunu mbokk internet yi di suivre IFADA TV journée mondiale boobu ñu ko jagleel. macha allah dañuy dolliwaat di sant yàlla rek soxna macha allah World Hijab Day nag buñ ko déggee mooy journée ba nga xam ne jagleel nañ ko jigéen ñi nga xam ne dañuy muuru ci àdduna wërngal këpp ndaxte boo xoolee premier journée ba ñu ngi ko amaloon fële ca France ci rue Lyon ya journée boobu nag lu tax ñu andi ko mooy amaana ngir discrimination bi nga xam ne beddi bi nga xam ne ñoo ngi koy bedd jigéenu jullit moo tax ñu andi fi journée boobu noonu parce que dañoo gis ne jigéen booy muuru du ma ne sax ci à l'extérieur mais fii ci suñ dëkk da ngay muuru sax yiw ñu naan moom de dafa màgget yow di nga teel a màggetal sa bopp rek yooyu expression yooyu ngay dégg loolu nag moo tax ñu andi World Hijab Day ngir dooleel jigéenu jullit bi nga xam ne day muuru ba tax na jour boobu di le 1er février foog naa ni dañuy ñaax ñi nga xam ne ñoom bokk nañ ci diine ji waaye ñi nga xam ne ñoo ngi ci beneen diine ak ñi nga xam ne bokk nañ ci ay xeet yu différent jour boobu ñu muuru ngir rek dooleel jigéen bi nga xam ne moom mu ngi muuru mais dañ koy discriminer dañ koy wax la naka sudul noonu day faire face à la société maanaam day déglu waxu société bi waaye it jigéen boobu dañ koy dooleel ba li nga xam ne ba nga xam ne moom moomule dina tourner le dos à la société maanaam la nga xam ne loolu la askan gi di wax du ko saytu du ko déglu moom day déglu santaane yàlla yi ndaxte boo xoolee ñoom ñu ngi am pour devise briller les stéréotypes en même temps briller les frontières macha allah lépp loo xam ne da leen di faagaagal ci seen ëpp njeexital ñoom ñooñu la dinañ taxaw ngir dooleel jigéenu jullit macha allah. macha allah li am na solo lii moom expression bi. ñëpp xam nañ li muy signifié ci tënk macha allah kon ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo tey kontaan ci yi nga xam ne nangu ko nga kaa ñëw tontu ci suñuy laaj tey mu nga xam ne tontu yoo xam ne tontu yu am solo la ndey ma ñu ngi bàyyi nga tàggatoo. macha allah soxna damay sant yàlla bu baax macha allah di sant samay ñaari waajur ñoom ñi nga xam ne amaana lépp lu am rek ñoom la ñoom ñi nga xam ne ñoo ma tette ba tey jii fi ma egg fa dama leen di sant bu baax di leen gërëm di sant tamit ñi nga xam ne ñoo nekk sama ginnaaw ñi nga xam ne ñoo may encadré mosuñoo sonn mosuñoo tàyyi lu ñu wax rek Ndeye Marie da ngay def erreur sax waaye dinañ la reetaanloo en même temps di la naan defal lay aw ma seen fay waa bu ñu waxee nag World Hijab Day rek damay sant damay nuyuwaale tim bi ma bokk muy waa tim Saalihaat ñoom ñi nga xam ne dañoo jóg ngir jàppale jigéen ñu jullit yi waaye te dañoo jóg rek ngir jàppale ñi nga xam ne ñooy ndonga daara yi taalibe yi
dama leen di sant di leen gërëm waaye di leen encourager ci seen initiative boobu nga xam ne am nañ ko ngir di jàppale taalibe yi tey di ñaax jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ci société bi bëgg nañoo muuru mais amuñu luñu muuroo wala bëgg nañoo xam lan la yàlla santaane waaye xamuñu ko bëgg nañoo xam seen diin waaye xamuñu ko ñu rejoindre Team Salihat boobu macha allah pour mu teg leen ci yoon bu baax bi macha allah di gërëm tamit mbokk internet yi ñi nga xam ne ñooy seetaan seen chaîne Ifada TV yéen it amuñu seen fay di gërëm daal képp koo xam ne rek xam nga ne kii mooy Ndeye Marie Diouf maa ngi lay sant di la gërëm di gërëm nag sama góor sama xarit macha allah seeni fay waaye te di gërëm sama beneen góor biñu naan Khalifa Fall moom aw ma fayam macha allah dama koy bàyyi borom bi subhanahu wa taala mu fayoon ma ko di la gërëm yow mii nga xam ne yaa ma dalal tey ci sa émission macha allah diwaanu soxna yi nekk émission bu am solo macha allah en grosso modo daal maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp macha allah. macha allah kàddu yi rafet na suñuy technicien moom jot nañu gërëm ni ko mel ni jëriñ Sini ak jëriñ Basir ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen wax jaajëfal bu baax caméra yi yaa ngi na lumière bi macha allah man itam sama kàddu gu mujj ngir di leen gërëm yéen ñi xam ne yéen ñuy seetaan fii nga xam ne mooy seen Ifada TV maa ngi gërëm ki nga xam ne mooy sama wasila sama lépp Baye Xaadim Mbacke Kamal Ibnu Zubairu sunu yaakaar tey ëllëg naar yaay Sodaan Kamal Ibnu Zubairu Baye Basa Baye Sëñ Amsa ak Baye Xaadim ñu ngi koy ziar bu wéer a wéer Kamal yàgg fi lool te ànd ak wér sa yàgg sunu mbégte mooy sunu doole ñu ngi lay wax yàgg fi lool di ko bamtuwaat yàgg fi lool Baye Xaadim Mbacke Kamal Ibnu Zubairu tey nuyuwaat ñëpp di ziaral ñëpp di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñu seetaanaat fii kenn du yéen nuyu leen dañuy mbégte la ngir ñu koy bamtuwaat merci à vous de nous avoir suivis sur votre émission TV pour jot suñu bépp vidéo ñu ngi lay ñaan nga bës abonné te bañ a fàtte it cloche de notification bi tax nga mën a am accès ci bépp vidéo Ifada TV yéen mbokki internet Ifada TV pour jot suñu bépp vidéo ñu ngi lay ñaan nga bës abonné te bañ a fàtte it cloche de notification bi tax nga mën a am accès ci bépp vidéo Ifada